mu tegal nu ko ci loxo famille maam Ndiaga Fatim Diagne Serigne Amar Diagne Baye Ndiaga Diagne ndax maga di Baye hafisahumullah wa ayyadahum marrah dafa mel ni Baye Cheikh Seck mais yóbbu laaj si nañ ko ba tàyyi booba kaamil jafe na ba tàyyi aaya sàngam fu mu nekk mu ni mu kor ko joxe ñu dem ba tàyyi kon soxna Yaasin mii doon jàng alquran jumel ni li mu jàng ci tuut tànk yii toog ñu di ko ci def mooy defar adduna ku defar benn nit defar nga adduna te ñii di jàngale mais ku leen xeeb xamoo sa bopp ku leen xeeb xamoo sa bopp parce que ñooy defar dëkk bi ñooy defar adduna ñooy defar ëllëg lu mat a defar alquran a koy defar fu ñu yem nag ñoo fa yemale seen bopp ñoom ñii jàngale alquran nii fu ñu yem ñoo fa yemale seen bopp ndax dëkk bi alquran lañ ko sance mag ne géex fële maam Ndiaga ñoom géex moo jur bâtiment yi ay sàkket rek a fi nekkoon nuy sàkket mu géex jur bâtiment yi alquran di géex muy juri bâtiment ba fii wallahi azim karim wa ma sahibna illa bima alimna nii Serigne Jili jooye wallahi azim sama rongoñ doon na wala mu watte ci soxna si jàng alquran te jàng ko jàngin wu tey woo xam ne jar na nit ñi lu ñu yor guddi ak bëccëg ñu def ko ci alquran guddi ak bëccëg ñu def ko ci alquran defe naa ne kenn jiituwuma ci daara ji ay yoon ñi ma ko seqal xam nañ ko kenn nit jiituwuma ci Baye Cheikh moom mi ma ko seqal xam na kon yal na fi yàlla yokk yiw te ngeen xam ne nag ëllëg mooy tout tànk yee ku ci am ku mel ne soxna Yaasin nii boo ci amee téeméeram sa xel war a dal te ñii ko ciy def kon ñii ñu jara fonk le yal na yàlla fayal na leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jub ci kàddu yi ci yàlla la lu ci dëng ci man mii la Baye Mor Sarr ca Njaay hafisahumullah wa ayyadahum wara barakallahu fikum wa baraka lakum fi naslikum wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. yow Baye Cheikh Seck ñaan yàlla saa borom yàlla gën a oyofal yaramam mu gën fee yàgg suñ kanam yàgg ci taxawaay bi ñu ciy ñaanalee sunu nijaay mu jóg yàlla saa borom gën a fëgg boppam mu jóg dellu ci ay yitteem bi jaay Seydina Mohamed may ñaan mbooloo ñëpp ñaanal ko may nuyu ñëpp nag di siyaare ñëpp di siyaare suñu sunax di siyaare mbooleem ku fi nekk rek maa ngi lay siyaare bu baax a baax tey siyaare sama bopp jigéen ñi di leen di jaajëfal bu baax a baax di wax dëgg yàlla am kenn du ñoom jàmbaar lañ trop ndax saa su nekk damay ñëw ci ñoom di leen laaj te musuñu maa gànt te bu leen neexoon heure su ma ñëwee ñëw ci ñoom di leen laaj rek ñu gàntal ma def ko defe ne man maa koy laaj ngir sama bopp waaye lépp xam na ne lu mën di laaj rek ci daara ji la jëm te yaakaar naa daara ji moom lépp lu fi waaye mën def rek sa bopp lu ko defal ndax xam naa ne ku fi amul sa doom itam am nga fi sa kon nekkoo ci kër gi looloo tax ndax ñëpp maa ngi ko doon dégg waaye damaa am doon jot maa ngi siyaare ñëpp nag di siyaare suñu Amar Diagne ak suñu Mor Diagne ak mboolem kilifa gu teew rek ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di jéggul na ci kàddu yi damaa mën a wax moo di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi sëñ Amar ñu sëriñ ak sëñ Ndiaga ak sëñ Mor mi fi bàyyi ko léegi ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom lañ bokk doon jotaay bi yëpp waaye di ci tekki suñu jëwriñ yi te mooy suñu daara yi nga xam ne ñoom ñooñu jiite ci liggéey bi di leen ñaanal suñu borom kàttanal leen ba li nga xam ne moom lañ jiite ci lislaam suñu borom gën leen a xàllal yoon wi ñu itam ñu yàgg a topp seen ginnaaw suñu borom tawfeex xam ñu ñu di leen di diglu te suñu borom gën ñu dëppale tawfeex ginnaaw loolu ci tënk rek ndax guddi na ñu wax ci li nga xam ne mooy li ñu jagleen te mooy
liggéeyu daara ji lu aju ci njàngale mi ak njàng mi ak nekkeenu biir daara ji ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax mi nga xam ne moo ñu suturaal saa su nekk ba at mu nekk rek suñu borom di ñu gën a wan ay aw yoon waaye di gën a sellal liggéey bi di ko gën a rafetal at mu nekk muy gën a moderne wu donc ko ci sant bu baax mu mel ne cant gi nag dañ koy def ñetti xaaj yoo xam ne dañ koy tënk njëkk bi mooy sant góor gi bu baax a baax a baax ngir lépp moom la waaw comme ni ko kilifa yi waxee ci njëkk rek waaw ndax moom ak il booy juróom tey su fekkoon ne beneen suñu borom liggéeyloo itam boole woon nañ ci ak yaafus kon yaakaar naa ne ñun duñ ci mën a jot ba ndax ku ci nekk daanaka mën naa ne daara ji noppi nañ fi ne ci leneen te ji ku ci demandé woon jóge fi man am nañ xel ma dal bàyyi la waaye kon damay yaakaar ne ñoom seen bëgg bokk na ci leen fi bàyyi ak gëm ne yàlla ci boppam moo leen di liggéeyloo ba léegi loolu pas-pas boobu ñun ñëpp moom lañ amee te ñu ay gone yu ndaw yoo xam ne koo ci xooloon daanaka ay atam matawut ñaar fukki at waaye boo ko fekkee place am day mel ne magum fanweeri at wala magum ñeent fukki at waaw ngir la muy liggéey boo ko seetloo seetantal ko daanaka moom la borom ñeent fukki at di liggéey ñoo yem kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen la ñu seqal biir mbaar mi di leen soññuwaat bu baax di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex rek ba jamono bu nekk mu ñu defal sutura ba at mu nekk rek li ngeen di gis muy gën a faw xa njort kon ñoo ngi leen sant bu baax ginnaaw loolu ñu ngi sant waajur yi xale yi di leen jaajëfal bu baax a baax waaw ndax li mag ñi di faral di wax rek tey su fekkoonte ne ñun ñuy jàngale ay gaynde lañ xale yi jàng ay gaynde lañ waaye waajur yi jàpp ñu si itam résultat du mën a am kon bu fekkente ne mën naa am lenn luñ mën a teg ba rek jàpp nañ ne waajur yi ñoom du sëy nañ ci rôle bu mat sëkk sëkk waaw donte nag am na ay soox yu ndaw ndawaan waaye loolu lu mënta ñàkk na kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax a baax waaw ko defee li ñuy ñaan rek mooy jamono bu nekk ñuy gëstu lan la daara ji bëgg ak lan la daara ji namm ak ñi ne ci biir daara ji yan jafe-jafe lañu jànkuwanteel mais jamono bu nekk ku ci am ak bëgg lu baax sàkku nañ ci yow nga di ko nemmeeku di ko xam donte nag ak benn ki ñaar ñoo ngi koy def waaw ndax daara ji moom bëri na ay yitte lool yoo xam ne jamono bu nekk bokkut ak alal ji ñuy dajale di ko jëmale ci immeuble yi ne ci biir daara ji gi dem noonu ci biir mbaar mi ci biir liggéey bi ci biir njàngale bi day am yu sew sewaan yu ñuy soxla yoo xam ne moom itam ay jumtukaay la yoo xam ne ki jàngale mënu koo ñàkk lu mel ne daa yi ñuy bindee kaamil ndax ba léegi ñun aslu daara ji mu cosaan li dañ koo téye donte moderne nañ ko ba mu dëppook jamono ñëpp di jàngale léegi xale yi ngeen fi duggoon léegi donte sax ba léegi lañ ci bëgg dëgg-dëgg segg gañ ci bëgg dëgg-dëgg amaguñ ko waaye ñoo ngi ci def suñu kem kattan ñoo ngi ciy liggéey boo xam ne ni jamono bu nekk du ci réeroo benn yoon ngir di ko dëppaleeg jamono noonu it lañ téyewaale cosaan li nga xam ne moom la góor gi doon jàngalee ndax moom ku ne xam ne jàng ak bind ak yaru moom la téye woon daara ji ba tey mu tëre ko ñun itam loolu la bëgg si ñun jamono bu nekk moom la ñuy dénk fu ma ko nuyoo ñaari fan ñett dana ma laaj ndax gone yi ñoo ngi bind waaw si Ismaïla tamit loolu mooy li ko ñor gone yi nañuy bindaal kon nag jumtukaay yooyu nga xam ne kiy jàng da koy soxla yooyu itam bëgg nañ ñu ci faral di jàppale bu baax a baax lu mel ne ay téere Ahmed Lo tamit ku ne xam ne ne kuy jàng tey jàngaale bind daf koy soxla ngir moom mu bokk na ci mbind mu wér kon loolu ñu ngi koy yooyu yu mel noonu ak yu sew sewaan yu demee noonu ñu ngi koy yittewoo bu baax di leen sant bu baax a baax ndax mel na daaw am na jàmbat yu fi jàmbatoon te loolu lépp mel na li ci ëpp saafara woon kon noo ngi leen di ñaanal suñu borom dolli seen a xéewal dolli seen kàttan dolli seen wërsëg waaye dolli leen dimbal dolli leen tawfeex ba jamono bu nekk li ngeen bëgg di ko yéene suñu borom di defal lu kawe seen jot te lépp suñu borom barkeel ko
waaye fay nañ ci àjjana yi firdaws daraja alquran kon xëy na comme dafa guddi ñoo ngi yemale foofu kàddu gi di jéggalu lu ci jub ci sunu borom